gis nga code du domaine de l'État bi mu nee ba noppi kenn mënul jaay suufu état wala kër terrain boo xam ne tabax nañ fa lu dul jaar na ci assemblée nationale. jamono PS bi ñu commencé gis ni am na ay abus mu am yu commencé rëcc par benn dañoo envoyé woon inspection générale d'État inspection générale d'État dem def benn rapport bi génn 1994 ñu ne désormais képp ku defati demande boo xam ne dafa porté ci suufu état rawatina boo xam ne ay bâtiment ñi ngi ci dañ ko tabax le directeur des domaines n'a même pas le droit de prendre cette demande waxuma la mu examiner ko de dañ ko ne amoo droit jël demande bi ca la ñu réglé woon problème boobu en vertu des dispositions de la loi 94 ba 2006 Macky Sall nekk premier ministre dégg leen bu baax ma wax leen de mu nekk premier ministre 2006 mu daal di jël benn circulaire baa ngi nii Macky Sall moo ko jël en 2006 lu mu wax ci circulaire bi nee na circulaire bi ñu jëloon en 1994 bi doon fàttali directive présidentielle numéro 37 bi nga xam ne rapport IGE numéro 35/85 moo ne woon le rejet sans examen par la direction de l'enregistrement des domaines et du timbre des demandes de cession ou de bail portant sur des logements et bâtiments appartenant à l'État et qui pourraient lui être soumises mu teg ci ne cette position de principe jugée trop rigide par qui? Par lui, jugée trop rigide, qui ne correspond plus aux nécessités du moment et remplacée par les dispositions ci-après. Donc nee na position boobu dafa rigide léegi moom mooy jël responsabilité moom Macky Sall ne day remplacer loolu ne léegi les demandes de location ou d'achat de dépendance du domaine privé de l'État devront être examinées à la lumière de la situation particulière des demandeurs ainsi qu'au regard de leur intérêt pour la mise en œuvre d'une politique sociale ou d'une politique en faveur des plus démunis. Social ou plus démunis nga dem jël ñoo xam ne cas sociaux lañu nangu ko pour jox ko des gens qui sont déjà millionnaires ou milliardaires. léegi ñu xool en 2021 moom Macky Sall bi mu nekkee président de la République lan la def. La société elle va être à 100% une propriété de l'État. Simplement ce dont il s'agira c'est de revoir un peu les procédures, de les assouplir en vérité pour pouvoir donc en faire une gestion optimale, simplement. Parce que le code du domaine de l'État, notamment donc la loi 76-66 portant code du domaine de l'État, donc a des procédures qui sont par moments particulièrement contraignantes, vous le savez. Pour vendre une seule maison de l'État à l'État, il faudra obligatoirement passer par l'Assemblée nationale. Et nous pensons que pour aller très vite dans les procédures, il n'est pas possible donc de continuer à être dans cette cadence-là. Macky Sall dafa wotelu ab loi boo xamante si ne léegi dafay permettre ñiy jaay li état bi moom te dootuñu jaar assemblée nationale. léegi nag li jar a laaj mooy ndax kër yii ñu jaay Tahirou Sarr avant novembre 2021 lañ ko jaay wala après novembre 2021. su fekkente ne avant novembre 2021 lañ ko jaay kon Macky Sall foofu mën nañ ko topp haute trahison ci violé gi mu violé loi dem jaay ay kër yoo xamante si ne waru ko woon a jaay te jaarul assemblée nationale. su fekkente ne nag daf ko jaay après 2021 mooy bi ma voté loi bi ba pare bu boobaa mën nañ ko topp haute trahison ci ne kat kii dafa amoon yéene jaay loo xam si ne état bi moo ko moom ci lu dul yoon. tax mu woteelu ab loi ci assemblée nationale ngir daganal loolu ndaxte lii nga xamante si ne moom la journal bi wax ci 40 kër yi ne moom lañ ko jaayee Tahirou Sarr bu fekkente ne lu am la loolu mënul nekk lu dul ne da doon woteelu ab loi ngir daganal li nga xamante si ne moom la def su fekkente ne kër yi ñi ngi ko jaayee Tahirou Sarr après 2021 kon Macky Sall moom mënta ñàkk forcément dafa war a ñëw jàkkaarloo ak sénégalais yi expliquer leen ñu comprendre lii nan la mënoon a xewee ndaxte lii ku ko wax daanaka pour nga gëm ko problème lay doon
moo tax mënta ñàkk Macky Sall ñëw ci réew mii jàkkaarloo ak sénégalais yi wax leen lu leer naññ maanaam mënta ñàkk Macky Sall yoon woo ko mu ñëw leeral jëf yi nga xam ne xew na ci ak nguuram te moom mënu ko war a ñàkk ba ñu yëg mu leeral sénégalais yi lii fan la tege ndaxte loolu mooy yoon te moo war a am